Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziyaar bu baax tey ñëw ak yéen ci xadiisu juróom-ñeenteel kon alxadiis التاسع عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أفضل المؤمنين ki gën ci way gëm yàlla islaaman ak jullit man mooy ki nga xam ne salima mucc na al muslimuna jullit ña min lisaanihi ci aw làmmiñam wa yadihi ak loxom wa afdalul mu'minin ki gën ci ñi gëm yàlla imaanan ak ngëm ahsanuhum mooy ñi ci gën a rafet xuluxan ci jikko wa afdalul muhajirin ki gën ci way gàddaay yi man mooy ka nga xam ne ajale gàddaay na maanaam nga xam ne naxaa tere na allah yàlla taala kawe na xan walis ko wa afdalul jihaad ki gën ji jihaad man mooy koo xam ne jahada jihaad naag nafsahu bakkanam fi zaatillahi ci jëm yàlla bi azza wa jalla Abdullah ibn Omar moo nettali jële ca ku baax ke sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñi gëm yàlla ña ca gën a rafetle ak njullit gën jaamatle ak njullit mooy ñi nga xam ne seeni mbokki jullit mucc nañ ci lori seeni loxo mucc ci lori seeni làmmiñ maanaam jullit boo xam ne fexe na ba mbokki jullitam yépp mucc ci lori làmmiñam du jëw kenn du xas kenn du ŋàññi kenn du lor kenn daal ci aw làmmiñam fexe na it ba mbokku jullitam du loroo ci loxoom du dóor kenn du jalgati jëm ci kenn du sàcc kenn jullit bu mel noonu moo gën a rafetle ak njullit gën a matle ak njullit su ko defee nag daa mel ne lor ci làmmiñ moo gën a yomb lor ci loxo ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon ca ndénkaan ba rek ne wal yaslamil muslimuna min ada alsinatikum kama salimu min ada aydikum ne na ngeen fexe ba jullit ñëpp mucc ci seen lori làmmiñ ni ñu mucc ci seen lori loxo xam doo fekk kenn rek daal koy dóor ba nangam waaye làmmiñ moom lor ci doomu aadama ci jëw baa ci xaste baa ŋàññe baa ràmbaaj daa yomb ku baax kii ne ñi gëm yàlla ñi ci gën a matle ak ngëm gën jaa rafetle ak ngëm mooy ñi ci gën a rafet ay jikko lislaam daa fonk jikko yu rafet lool ba boroom wax na ci lu bari ak nam ko tagge yonenteem bi yonente bi wax ci lu bari dina ñëw sax ci xadis yi ñëw insha allah waaye daal mu ne moom ka gën a matle ak njullit rek gën a rafetle ak ngëm mooy ñi ci gën a rafet jikko ku baax kii ne gàddaay yi gën ci gàddaay yi mooy wan ginnaaw rek la yàlla tere gàddaay la yàlla tere daal jëm ci la mu digle moo gën ci mboolem gàddaay yi wa afdalul muhajirin man hajara ma naha allahu taala anhu mu ne nag jihaad ji gën it mooy fexe ba jihaad ak sa bakkan ci jëm yàlla ji maanaam nga seet rek la yàlla bëgg nga tëj fa sa bakkan bañ ko faa génneeti ba mukk jihaad jooju moo gën a màgg ci jihaad ji na ko suñ bi waxe woon rek ci téere yi ak koy giñ ne wa huwa lahamriyal jihaadul akbar kama ata bi anhumul xabar kon ki gën a matle ak ngëm gën a rafetle ak ngëm mooy ki nga xam ne mbokki jullitam mucc nañ ci lori làmmiñam mucc ci lori loxoom gën a rafetle ak ngëm it gën koo matle mooy ña gën a rafet jikko ña gàddaay la yàlla tere it gàddaay googu moo gën ci gàddaay yi ba la yàlla tere nga wan ko ginnaaw jihaad ji gën it mooy jihaad sa bakkan ci jëm yàlla ji seet la yàlla bëgg rek la mu gërëm nga teg fa sa bakkan tëj ko fa mu bañ faa génnati mukk Dendé
Dendey Décor Events dañu ko ràññee muy spécialiste ci wàllu location de matériel d'événement cérémonie boo mënti am xew-xew boo am yaa xam mariage la yaa xam ngénte la yaa xam réception la yaa xam cérémonie religieuse la wala cérémonie culturelle ñu war la tàntal war la organiser loolu nag ñu am expérience te ambitieux dong nga ko mën. Vous avez besoin de louer des bâches petits modèles ou grands modèles tout terrain bâche locale ou bâche importée chaises en cristal chaises VIP chaises simples installation et décoration nous sommes des spécialistes et nous sommes des professionnels. Oui, vous avez besoin de podium quelle que soit la dimension scène de concert scène pour meeting cérémonie religieuse ou culturelle mariage nous sommes même en mesure de climatiser la tente wala suivant votre choix bu la neexee ñu ventiler la ko mbokk yi lépp loo soxla ci matériel événementiel woowal gaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Dendey Décor Events suñu adresse ma nga nekk foofu nga xam ne moom moo di ca Touba gare bu ndaw wala fii ci Ouest Foire rond-point Yoff mën nga ñu woo ci 77 642 04 30 77 642 04 30 wala 76 642 04 30 wala 75 442 04 68 Dendey Décor Events est le partenaire de toutes vos manifestations quel que soit votre domaine public ou privé. C'est avec plaisir que nous vous accueillons dans nos agences tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 pour vous fournir de plus amples renseignements et vous conseiller en vous présentant nos produits jaar leen ñu daal di leen wan suñuy bagages wan leen suñu mën-mën. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.